ñu ñëw tey indi bataaxal boo xam ne bataaxalu ñaxtu la ci conseil constitutionnel bëgg nag mu delloo ñu suñu parrain yi nga xam ne ba ñu ko indee dañu ne gisuñu leen ci fichier bi loolu kenn mësu koo gis. sëñ Mouhamed Ben Diop ana nga mu ngi nii candidat la andi ay liste parrain la mu njëkk a def mooy parrainer boppam ni ma ko defee ak ni ko keneen defee ba mu ñëwee ñu ne ko gisuñu la ci fichier bi yow mënoo parrainer sa bopp te pourtant mu ngi carte électeur am carte d'identité am élection législative yi weesu wate na mësta changé bureau de vote te yaakaar naa ne it mosoo changé sa tur nii sa sant ñu ne ko gisuñu la ci fichier bi dégg ngeen ko sànq maa ngi fii ak honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké sëñ bi yow ñaata 15 900 Assom Diatta madame le ministre 40 000 Cheikh Alassane 21 000 bu ngeen ko dajeelee du ngeen sori 500 000 ci ñëpp loolu kenn mënu ko nangu ci mim réew. dégg ngeen Sénat bi nga xam ne moom la ñu tuddee commission électorale nationale autonome boo xoolee loi bi nga xam ne moo ko sañ nee nañu Sénat mooy saytu bépp mbiru élection ak référendum ci article 2 ci loi boobu. dégg ngeen Sénat ne ndax dañ fi gisoon ci réseaux sociaux yi dem leen ngeen xool ci site Sénat ndax yéen a ngi ci fichier bi Sénat ne moom daal jarul ngeen ciy dem ndax ñun pareeguñu fichier ba daal pareegut. waaw kon fichier bu pareegut moom lañ jàpp ne moom la conseil constitutionnel di defee contrôle ban fichier la nañu ko wax ban at la ñun xamuñu ban fichier lañ yor. waaye boo yoree fichier wu 2017 ki bindu 2018 ba 2019 ba 2024 doo ko ci gis boo yoree fichier wu 2019 ki bindu 2023 wala bindu 2022 wala bindu 2021 doo ko ci gis. waaw kon ñun li ñuy laaj mooy d'abord ñu taxaw ñu arrêté lii yëpp ndax lii nuruwut da leen lu dul tentative de njuuj njaaj amul neneen lu ñu ko mën a tudde nit ñi nag ñu xam ne président Macky Sall mu xam ne ñu newoon ci mbir mi pour defuñu ko ay fo dañu ci def suñu ñaq suñu engagement seeti ay sénégalais ñu wóoluñu candidats yi ñun ñëpp jox ñu seen pièce d'identité muy ay junniy sénégalais yoo xam ne bu ñu cay yeggee du ñu wote ku ñu gisul ci fichier booy parrainé boo demee ci bureau d'électeur doo fa wote ji kooku nag moom la muy nuru mooy jéem a jaxase ay élection ak njuuj njaaj ak éliminer ay candidats dañu war a arrêté lii yëpp ñu delloo nag parrain yi nga xam dañ koo sàcc man noonu laa ko jàppee. dañu yaakaar ni opposant bu day na Ousmane Sonko nga xam ni il est le numéro 1 n'est-ce pas dem ba gën a populaire ki nga xam ni moom la Macky Sall jiital kooku bu fekkee dañ ko bëgg xañ élection yi par le simple fait de conseil constitutionnel nga xam ni juróomi sage wala juróom-ñaari sage ñoo taxaw wax fee loolu dafay doy waar ndax est-ce que la ñu wax ak le peuple ba bëgg dëppoo nañu loolu mooy problème bi parce que ñoom kat fañ leen teg peuple bee leen fa teg ñoom kat fañ leen teg kóolute moo tax ñu teg leen fa waaw bu fekkee wax nañu lu nga xam ni boo demee ci monde bi yëpp foo dem da lay wóor ni ñii la ñu décidé ñooñu kat xam nañ ni nekkul li yoon kooku dafay poser problème mu seen décision boobu est-ce que seen décision boobu mën na tax Ousmane Sonko bañ a bokk ci élection yi loolu dama ni peuple bi la dellu ci loxo. Quand on parle de l'égalité dafa war a fekk légitimité légalité boobu dañ koy wax rek waaye teguwul ci lu dul ay nit seen bëgg-bëgg ndax ñoo bind loi kon tey peuple bi la ñuy déglu ci loolu ba xam lan décision la ñuy jël. waaw Bassirou Diomaye Faye de man gisuma lu ko tere ñu valider candidature am gisaguma ko parce que dafa war a compléter ay parrainage bu ko compléter wax dëgg yàlla mun nañ ko valider parce que amul dara lu ko téye waaye loolu est-ce que dina tax ñun ñu jël Bassirou Diomaye Faye def ko candidat bu Ousmane Sonko bokkul déedéet xamuñu ndax Bassirou Diomaye Faye la. xamuñu ndax Habib Sy la xamuñu ndax Déthié Fall la xamuñu ndax Cheikh Tidiane Dièye la xamuñu ndax Boubacar Camara la xamuñu ndax kan la xamuñu ndax Anta Babacar sax Ngom la xamuñu nag ba xam ñooñu ñëpp ma lim am na keneen ku làqati ku ñu validé koo xam ne ma nga ci seen biir. dama ñëw région sud tàmbalee ko Cap Skirring après ñëw fii Ziguinchor ndax en tant que ministre des transports aériens et du développement des infrastructures aéroportuaires suma cër mooy nii suma département bu amee ay projet ak programme yu muy réaliser fa mu fa mën a nekk war naa ñëw seet si ko même bu may yónni ay ndaw yoo xamante ni seen xarañte ci loolu la ñu ñëw seet li fa nekk war naa mën a déplacer wu en tant que ministre xoolal suma bopp ndax li ma santaane ñu ngi koy def nañ ko war a defee wala defuñu ko bu amee ay jafe-jafe tamit dinañ ma ko mën a yeggee directement ma xam lan la ñuy def jël comme saafara donc suma ñëwum tey Cap Skirring ak Ziguinchor ci cadre liggéey bi la bokk parce que liggéey bi du rek toog sa bureau il faut ngay génn dem foo xamante ne am nga fa ay chantier xool lañ la fay defal ndax méngoo na ak li nga santaane ndax méngoo na ak njëriñu réew mi loolu mooy tuma tànk yi tey ci région sud. liggéey bi gis naa ni avancé na bu baax parce que gisal ngeen ko seen bopp déjà Cap Skirring yàggatul dina jeex liñ ciy jublu parce que
xam nga aéroport bi mu ngi fonctionner parce que besoin certification sax moo gën a tax ñu nekk fa fii également liggéey baa ngi en cours gis ngeen ko jafe-jafe yu ciy mën a am également ñëw yu mel nii mooy tax mu yegg ci yow nga yeggee ko ñi ci war a jot mais jàpp naa ni amul lenn loo xamante ni dëgër na fii ba tax ñu mën a am ay inquiétude jàpp nañ ni ñu ngi ci yoon ci fan yu néew daal dinañu mën a pare liggéey bi ndax yàkkamti nañ ko parce que njëriñu Sénégal la waaye njëriñu population sud yoo xamante ni ñoo ciy njëkk loolu nii bu ñu koy wax également day doon hasard parce que comme maa ngi door a pare liggéey bi ak suma collaborateurs yi ak techniciens yi fi nekk baax na liñ fi waxtaanee yëpp ñu defal ma ci rapport te daan ko jot rapport boobu mu am ñi ma ko yeggee ba pare buñ ci waree communiquer ak yéen taskatu xibaar ñu communiquer ak yéen waaye ndaw laa bu ñu yónni laa tamit damay ñëw vérifier liggéeyu ndaw yi ma fi yebal waaye ndaw laa bi ñu yónni donc am na koo xamante ni bu may. ci fësal seeni mettit ak tëj bu yàgg bi ñuy dund ñii di waay jàpp ya ca prison centrale bu Diourbel daldi nañ fas yéene dakkal seenub lekk ñoom nag ñu ci bari ci ñoom ñu jàppe woon leen lu jëm ci wàllum criminalité ñoo ngi ñax ñu àtte leen détenu yooyu nag daldi nañ dakkal seenub lekk ci altine tey ji bi ñu sukkandikoo ci kuréel gi di ASRED xibaar boobu nag moo ngi jóge ci njiital kuréel googu di wuyoo ci turu Ibrahima Sall moom nag nee na ab woote bu jógee ci waa mag bu Diourbel la jot ci dibeer gi niki démb ñu koy xamal waajtaay wi muy ab groupe bu toll ak ñetti téeméeri doomu aadama ñi ci gën a fës nag di ay politiciens tollu ak juróom fukk ak juróom benn ci ñooñu mën nañ ci ràññee sax Serigne Assane Mbacké Djili Niang Pape Lo Khadim Lo détenu yi nag ñoo ngi ñaawlu nag àtte bi ñu leen war a def te defuñu leen ko. comme ni ngeen ko waxee groupe bi mi ngi waaj a mat démb ci ngoon rek récupéré nañ ki leen di Idrissa Gana Gueye ak Youssouf Sabali fajkat yi tamit ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ci kaw ki nga xamante ni moo di Boulaye Dia waaye tamit ci Seny Dieng bu ñu footballee ak Niger ba pare dinañ def ab taxaw seetlu ci seen wàllum wërgu-yaram ba xam dinañ am état de forme bu baax a baax comme ni ma ko faral di waxee dama koy bamtuwaat rek jarut ñu yàkkamti dara. def nañ ab présélection bu toll ci juróom fukk ak juróomi joueur xamoon nañ ne tamit Boulaye ak Seny Gana Nampalys ñoom ñëpp dañoo blessé waaye tamit li tax ñu woo leen dañuy càmbar seen blessure ba xam laataa ñuy dem ca Coupe d'Afrique des Nations ba ak jamono yooyu ndax dinañ wëram déet te ak fajkat yi seen wàllum wér-gu-yaram mu ngi jëm kanam bu baax a baax waaye ndax loolu doy na ngir ñu mën a dem ca Coupe d'Afrique des Nations ba bu ñu footballee suñu match ak Niger ba pare dinañ ci wax àddu ci ak sénégalais yi. waaw dama jàpp ne grève wóoru mën a am ndax dafa am lu ko war a jiitu mooy waxtaanee ak boulanger yi waxtaan ak consommateurs yi te jamono ji ñu toll nii jubay élection jàpp naa ne képp ku naan grève la bëggoo Sénégal te ñun ay boulanger lañu du ñu nangu loolu mën a am ci réew mi. waaw li ñu bëgg décret bi nga xam ne président signé woon na ko en 2019 ñu appliqué ko ndax décret bi lépp mi ngi ci nu ñuy jaayee mburu mi ni ñu koy defaree ak ni ñu koy taxawee ba nga xam ne anarchie bi nga xam ne moo am secteur bi ndax ñun suñu ay perte restaurant bi la ak intermédiaire yi restaurant bi ñu ngi perte ci suñu production 16 à 20% ñu ngi perte tamit ci 45 francs par baguette ci vraiment intermédiaire bi jàpp naa ne loolu mooy jafe-jafe bi ndax du nga xool angle bu nga xam ne ñoom li ngi wax ne moo tax ñu war a yokk loolu courant bi la te courant bi mi ngi représenté 1,8% ñun jàpp nañu nag li nga xam ne mooy représenté 34% ci suñu production loolu la ñu war a waxtaanee te jàpp nañ ne ñun ay Sénégal lañu du ñu nax tamit population bi. mburu mënul tëb tëb rek du yokk parce que te dafa am cadre bi ñu koy waxtaanee pour que war nañu yokk wala waruñu yokk kon kenn amul pouvoiru décider man damay yokk mburu même état du Sénégal bu bëggoon wàññi wala bu mu yokk day woo acteurs yi. pour wax rek consommateurs yi ne leen mburu mënugul yokk fu ñu toll nii. bu ñu doon xalaat bay xalaat sax wàññi la ñuy wax parce que blé bi nga xam ne mooy élément central dafa wàcc fi ñu toll nii. c'est tey ñu ñëw fii am fi ñaari liggéey yu ñu doon seet liggéey bu njëkk bi liggéey forage la mooy ndox pour am ndox parce que xale yi yu nekkoon bu ko yuy jàngee école Moussa Bari amuñu woon ndox bu ñu ma ko waxee ma ne leen ñu def fa forage ba nga xamante ne dañuy autonome forage bi tey ñu ubbi ko. mu nekk ndox bi ñëw ci kattanu suñu borom mais bu ñu waxee dañu ne dañuy créer salle multimédia sa créer benn bibliothèque pour renforcer seen pédagogie seen xam-xam defar benn mini terrain gazon synthétique
pour que ñuy mën a def seen sport si kaaraange yu mët sëkk loolu tam mu nekk ñu defaraat muru école bi defaraat accès bi defaraat lépp ba nga xam ne day nekk école de référence. marché Bukot muy marché Seymour nga xam ne dafa amoon lakk-lakk bu métti Sénégal yëpp ñu tiit ñu bëri am si yàqu-yàqu yu bëri. ma indi si ndimbal bu ma am mais ma continuer ak ñoom liggéey bi lii nii ñaanuñu ko mais respecté wul norme lu ñuy tubaab bi di wax norme de kaaraange loo xam ne kaaraange bu mët sëkk buy aar askan bu fii xëy yëpp di fi daan doole moo tax ñu war a am projet bu mag projet de modernisation. marché à plusieurs étages ñëpp xëj si ñëpp mën si liggéey mu moderniser mu am sécurité mën nañ ko def. mu ngi def ay fan yu bari gaz dafa manqué ci miin réew loolu moo sabab ba yenn ci ay sénégalais yi yuuxu wàllu nguur gi ngir mën a andi saafara ci seen jafe-jafe boobule. Sénégal ñëpp xam nañ ne dafa métti prix yi kay buñ ko wàññiwul waruñ xaar ba gaz yi manqué ñu di ñuy profité tamit na instant yi waxi wàññi daal la nit ñi bëgg a dégg ay yokk moom kenn waxat ko waaw li ñuy dund métti na trop père de famille li ñuy dund métti na trop waaw bëgg a fay jàng xale yi location weer ak weer nu mu jege bëgg cee boole ay gaz yi yokk loolu moom moo tax ñëpp a béjjaaw père de famille ñëpp a béjjaaw ndax ay stress ak problème. situation boobu moo waral yenn ci borom kër yi di jànkonte laaj bu ñuy laaj mooy lan la ñu mun a def ngir mën a génn ci jafe-jafe boobu. contrôle ci biir marché yi moom la ñu war a def. xam nga parce que borom bikit yi dañ nekk ci dëkk bi lu leen neex ñu def heure bu leen neexee ñu yokk amul contrôle amul dara jour par jour wala semaine par semaine dañuy yokk seen i marchandise parce que dëkk bi moo amul contrôle quoi xam nga. état bi dañu ci war a jàppale quoi mais waruñu toog di seetaan parce que ñun consommation yi ñoo am problème quoi xam nga bigit boo dugg ak pireen fan la tegu tegul fen sëñ bi ñun sonn nañ quoi dëkk bi amul xaalis xam nga gaz baa ngi nii manqué na fi ñu toll xam nga bëgguñu lu dul yokk ko quoi ñoom borom bigit yi loolu fan la tegu. manque gaz bi moo waral yenn ci consommateurs yi di dem jënd gaz fu ñu koy wutee ngir daw prix bu cher yu métti. borom bitike yi di teg ci seen ndodd. 2900 la daan jar waaw léegi kay loolu buñ ko wàññiwul kay buñ ko yokk mais normalement moo tax taay yëpp jamono yëpp maanaam nit ñi ci dépôt yi la ñu bëgg a jënd du ñu bëgg a jënd ci bitik yi quoi. parce que dépôt gaz bi ñoom fa mu la muy jar foofa la waroon a yokkoo au lieu mu yokkoo fa yokkoo fa nag état yi dañ ko war a bay fa mu nekk dañu fexe nag la tax muy manqué ñu fexe loola dañ quoi gaz bi daa war a am. jawriñ bu ñuy dénk commerce Abdou Karim Fofana moom nee na pénurie gaz boobu fournisseurs yi ñoo ko waral moom ministre bi nee na dina ci jël ay dogal ngir mun a génn ci jafe-jafe boobu. football ñëpp d'accord nañu ci àdduna bi ne bu ñu leen doon teg ñoo jiitoogum balaa ñu dugg ci terrain ci classement loolu nag dañ ko war a wane ci terrain bi am nañu yaakaar ne boo leen demee Cameroun ci Bafoussam wala Douala wala Yaoundé daa ngeen taxawaayu gaynde nag du tiit du daw du dellu ginnaaw ak lu mu metti il faut que ngeen ñafe ko reyante ko indil ñu coupe bi parce que mën ngeen ko li des rek mooy volonté bi ak li ñu wax fight bi foog ngeen xeex nag foog mu metti foog ngeen jëli ko loolu rek mooy def différence bi vous êtes les meilleurs au plan tactique au plan technique au plan qualitatif kon lii des mooy cette hargne de vaincre cette volonté bi nga xam ne mooy tax koo leen dajal duma ko. maintenant Sénégal duñ ko xaar ay dem na final loolu c'est pas un challenge pour vous parce que def ngeen ko ba pare kon fi ñu leen di xaar mooy fi kenn yeggagul Sénégal kenn yóbbu fa Sénégal yoon na leen ci yàlla jàppale. ay fan rek desandi ci Coupe d'Afrique des Nations bile fële ca Côte d'Ivoire gaynde yi nag ci seen jongante xarito bi ñu amaloon ak Niger fële ca stade Abdoulaye Wade démb ñu daal di ca jëlee ndam mu nekkoon jongante bu metti ba tax rek kile di Formose Mendy mu dugal bal ba boobule victoire waral ba tax 12e gaynde yi am ndam ñenn ci askan wi sax di jéqi jàqa jongante bu démb bi
dalul benn yoon seen xel. si fan supporter numéro 1 yi laa bokk bon match yu démb bi nag ni ma ko jàngatee wax dëgg yàlla pour man y a beaucoup de choses à faire bon comme Coupe d'Afrique lañ jëm bon am na côté yi nga xam ne vraiment man gis naa y a des lacunes bon bloc solidarité bi des na lool Aliou Cissé woon na si gën a góorgóorlu bu ko defee vraiment bon pour supporter bañ di nekk ci jiixi jaaxa quoi mais à part ça vraiment def nañ prestation bu extraordinaire ñu ñaan yàlla daal Coupe d'Afrique bi yàlla may ñu ci ndam loolu équipe nationale bi am rek terewul lii di supporters yi ñu ngi diingat système de jeu bu sélectionneur national di Aliou Cissé. di wax coach su ko mu gën a defaraat kii bi rek classement bi parce que soxla na tuuti doole manqué na doole tuuti quoi ak manquant yi ak nim classement am des na tuuti daal mais na gën a yokku rek sant yàlla mais na gën a yokku parce que mën nañu wax ne aussi Sénégal contre Gambie bon match bi warul métti à ce point que ba mu indi yenn jafe-jafe yi quoi. gannaaw bi ñu seetloo ni am na ay gaynde yu jotul a jongante ku si mel ni Sadio Mané wante nag mu daal di am ay gaañu gaañu ñii di 12e gaynde nag ñu ngi ànd ak xel mu dal fas yéene dem jàkkaarloo ak Gambie fukki fan ak juróom ci weeru janvier ci Coupe d'Afrique des Nations bile. yaakaar ne dañ ci génn parce que match démb bi vraiment bon test la woon aussi ci yenn joueurs yi nga xam ne wax dëgg yàlla kenn gisul leen woon ñoom aussi dañ doon wane seen talent bu ko defee Aliou Cissé li mu yaakaar ci ñoom bu ko defee bu ñu demee Coupe d'Afrique ñu mën a andi en plus parce que vraiment booy aussi dañ leen war a jox chance xam nga bu ko defee wax dëgg yàlla ñu mën a am résultat bu nga xam ne. di xam ne tamit dañuy wax ne xelu Sénégalais yëpp dinañ dal parce que niñ ñëwee démb ak manquant yi ñu am yëpp ñu génne si noonu loolu dana wane ni suñu defee jom fulla ak fayda suñ demee waxuma la Gambie rek mais kan bi sax danañ ko jëlaat indiwaat ko Sénégal incha allah. équipe nationale du Sénégal fas yéene na teg couronne bi fukki fan ak ñett ci weeru janvier te seen objectif mooy indiwaat ndam li muy lu narul yomb rawatina ak ànd booloo doon benn ak slogan bii di manko wutiwaat yeneen i ndam. bon bu ñu doon xool 21 candidats la fi mu nekk ni kenn mooy Amadou Ba moom mooy candidat Macky Sall mooy candidat ñi nga xam ne ñoo yore nguur donc kooku kenn la du ñaar du ñett benn la mooy Amadou Ba ñëpp 20 yu des yi ñooñu ci opposition parce que Amadou Ba lu muy laaj ku nekk ci 20 yi loolu lay laaj donc bu doon xayma rek benn candidat contre 20 candidats loolu moom amul benn werante tirage bi c'est en faveur de l'opposition mais politique nag du demee noonu fu ñu toll ni mënuñu wax ne opposition bi moo am avantage wala pouvoir bi moo am avantage déedéet politique du campagne électorale du demee noonu lu nar a am mooy ku nekk ci ñoom 21 ku nekk am nga li nga xam ne lii sa force la li nga xam ne am nga aussi li nga xam ne lii sa faiblesse la ku ci nekk ci ñoom am na li nga xam ne lii sa force la lii sa faiblesse la léegi nag fu ñuy wute mooy est-ce kan moo nar a am capacité valoriser li nga xam ne lii mooy sa force lii mooy sa atout ñu gën a valoriser seen force def naa ñooy jàll xëy na ñaar ñoo dina génn ci 21 yi ñaar dina ci génn léegi nag du jeu bi daal mën nañu wax ne dafa ouvert dafa yaatu géew bi yaatu na mbër yi bari nañu waaye xamuñu nag ku nekk lan la nar a indi ci géew gi. fichier dafa am ay mandarga dafa am nuñ koy defare ci àddina bi mandarga yooyu nag auditeur yi nga xam ne seen métier la bu ñuy càmbar fichier ci àddina bi ci réew yi ñëw nañu Sénégal 2020 càmbar fichier bi ci kaw ci biir ak ci bitti ci kaw ak ci suuf partout li wóor wax nañ ko bind nañ ko document yaa ngi fi ñëpp mën nañ ko jàng fichier bi dëppoo na ak mandarga am na mandarga yi nga xam ne fichier bu baax moom la war a am alors fichier bi moo waxuma ne à 100% baax na li ñu mën a wax nag léegi mooy droit d'accès waaw droit bi nga xam ne ñi candidat yi ñuy éliminé dañu wax leen ne dañu am ay nit yu nekk ci seen liste
yoo xam ne nekkuñu ci fichier bi loolu problème bi muy indi problème bu simple la mooy que ñoom droit bi leen code électoral bi reconnaître pour ñu mën a dugg ci fichier bi vérifier ko amuñu dara lu leen garantir pour ñu mën ko exercer bu ñu ko amoon dañuy dugg ci fichier bi xool justement est-ce que li ñu leen wax am na ou pas bu fekkee ne am na ñu nangu seen défaite bu fekkee ne amul en ce moment-là est-ce que fichier bi la ña ko contrôler wax leen loolu boobu boobaa ñoom la parce que parrainage bi niñ ko war a defee loolu bind nañ ko ba mu leer waaye boo ko indee document amul benn document bu ñu tënk ko ne nii ak nii ak nii ak nii nañ koy la ñuy càmbar bu fekkee ne problème bi am na ci càmbar bi lii la ñuy def laa la ñuy def ki ñuy càmbar am na bii droit et nangam sangam et cetera document boobu aussi protocole boobu amul donc problème yooyu moo am actuellement ci parrainage. asalaamaaleykum waa coalition Bougane 2024 tey am ngeen une mauvaise nouvelle c'est vrai parrainage bi éliminé nañ ñu mais je suis sûr que c'est pas une surprise pour vous je suis sûr que xaaroon ngeen ko sant yàlla am na ñeneen ñoo xam ne pour éliminer leen comme vous le savez dañ leen yóbbu kaso ñooñu man gënuma leen am na ñoo xam ne tey jii taqale nañ leen ak seen njaboot loolu yëpp di ay pexe yoo xam ne ñu ngi koy teg ci réew mi boobaak léegi Sénégal mérito na force ak engagement bi nga xam ne am ngeen ko rassurez-vous li des ci liggéey bi moo gën a metti li des ci liggéey bi tey jii la war a tàmbali mooy lan sauver le Sénégal mooy lan ngeen taxaw pour que lii ñuy xeex muy système bii fi nekk ñu mën ko fi jëlee rassurez-vous plus Macky Sall me fera de l'injustice plus ce sera le carburant mooy nekk carburant bi may dolli engagement ak motivation tey laa gën a taxaw pour xeex pour yéen les Sénégalais Bougane Gueye li mu doon xeex démb tey ji lay continuer di ko xeex ensemble on va dégager le système et les hommes qui animent ce système rassurez-vous ñun ñëpp nañu taxaw suñuy doom jar nañu ko Macky Sall li mu bëgg mooy wan Sénégalais yi ne leen toog muy dox mën naa nekk man ma bëgg gëmloo Sénégalais yi ne leen liggéey mooy tax nit génn ci ñun ñi doon liggéey ñun ñi nekkoon ci terrain bi non ñun mënuñu am dara mais ñi toogoon doon nelaw seen kër Sénégalais yi xamuñu leen non ñooñu mën nañu jàll parrainage c'est pas grave rassurez-vous je serai avec vous sur le terrain nous allons combattre l'injustice dans ce pays. mbas mi di coronavirus daal dinay dikkaat fii ci réewum Sénégal feebar bi nag juwoon na fi ab lim bu takku ci ay doomu aadama yu ñàkk seen bakkan ci àdduna warngal képp muy lu toll ci 2% ci bu ñu ko xaymawee te loolu mën na nekk luy wéy ci weer yi di ñëw bu ñu sukkandikoo ci OMS. ci ubbite atum 2024 bi nag fanweer ak ñett nit yu ñu gis ak doomu jàngoro bi nag loolu lañu jot a am jugee ci kii di njiital wérgi yaram gi ca ministère de la santé ak action sociale. docteur Mamadou Ndiaye leeral na ni amaguñu kenn ku génn àddina ci mbas mu yees mi di fàttali tamit ne Covid mësu fi jóge dafa wàññeeku woon rekk ñu daldi wàññi jëfandikoo geste barrière yi lu ci mel ni raxas loxo yi ak takkum masque yi te tamit amuñu tàmm di dem kër docteur di saytu yaram bi muy wéy nag di ñaax askanu Sénégal ñu jël seeni matuwaay bu ko defee mbas mi bañ yokk niki at yu ñu weesu. nañu boole suñuy doole yombalal askan bi liggéey et puis yéen journalistes yi aussi ñu yombalal leen liggéey bi ba ngeen xam ne doo leen nekk di daw d'un point A à un point B. loolu nag dama ko doon souligner pour ñëpp xam ne ñun tey fii ñu toll ci opposition ci logique gu unité la ñu nekk ci logique gu xeex la ñu nekk ci logique gu fexe lii nga xam ne moo fi nekk jóge fi ci lu ñu nekk. le candidat Abdourahmane Diouf bi ngeen defee yéen ñëpp tiit ne il a été recalé. Il n'est pas recalé. Moi, je considère jusqu'à preuve du contraire que le candidat Abdourahmane Diouf est encore candidat parce que le candidat Abdourahmane Diouf a validé 46 000 parrains. Donc, ni fi tok tay, ce ne sont pas des candidats recalés. Ce sont des candidats spoliés. Candidats yo xamné dañu leen dox fekk leen ñu taxaw ñu jël la nga xamné ñom ñoko mom dugal ko fo xamné ñun xamuñu ko. Xex bobu nak dinañ ci xex. parce que tey def naa ne yegg nañ ci 43 candidats yoo xam ne yii
saisir nañ conseil constitutionnel pour démontrer ne li ñu def dara tegu ci yoon rien du tout njuuj njaaj la début ba fin te defe naa ne ku nekk mën ngaa indi preuve waaye moom preuve vivante njuuj njaaj bi mu ngi ñuy toog ndax nga doon candidat dem wane sa carte d'identité ñu jox la fiche nga fay sa caution dajale sa parrainage ñëw ñu ne la yow sa bopp nekkoon ci fichier bi loolu kenn mosu koo gis fenn ba Sénégal di Sénégal mëstam ni cas bi demee mooy gis ñoo xam ne seen taxawaay wér na mu wóor na ne candidat am bii di Amadou Ba xajuñu ci moom guddi xajuñu ci moom bëccëg mu ne ñii naa leen jël tegee na rek ci ay moyens yu tappale du dara lu dul tappale informatique nag lay doon. Des non-électeurs, des gens qui ne sont pas sur le fichier, vous en avez 10 000. En 2022, j'en avais 19 000. Ana kon maa gën a dee. Lii monsieur Ly expliqué léegi ci discriminant bi da ngay am ku mel ni buur ñu ne la buur xam nga buur njoolu 1m67 la ba segre gata mais ñi nga jàkkaar loolu li leen intéressé c'est de faire comprendre aux Sénégalais ñoom li ñu bëgg ñu comprendre. Heureusement que nous avons des intellectuels éclairés yoo xam ne lu ci mën a doon am nañu capacité de recul et d'analyse léegi bi ma waxee oui nañu def recours dama ne ko jàmbaar man recours man depuis 2019 maa ngi recours ça veut pas dire que je ne suis pas résilient mais c'est parce que dama xam ñi may jëflanteel. Ce que Macky Sall n'a pas compris mooy Bougane président du objectif principal Bougane président objectif secondaire parce que Bougane li ko intéressé objectif first bi mooy naka la ñu mën a def ba soppi dundinu sénégalais et loolu rek moo ma intéressé moo tax ma waxoon ne su ma wax ci wàllu parrainage parce que doo ci wax lu ci Abdourahmane waxul doo ci wax lu ci Mimi Touré mii waxul yenn saa yi nga dégg ñu ne non mais Mimi Touré ci ñoom la bokkoon ma ne bàyyi leen seen waxu caaxaan waxi caaxaan mooy moom ba mu demee ba gis ne lii ci njublang la wéeru dafa dellu ginnaaw man nag képp ku dellu ginnaaw fekk si ma ci li may xeex képp ku dellu ginnaaw fekk si ma ci li may xeex jël xeer ngir yót ko ñële damay ànd ak yow. génnam bu mujj di njiitum réewum Sénégal Macky Sall jëmale ko ci taskatu xabaar yu réew mi mu yëkkati ay kàddu yu askan wi rafetluwul jëmale ko ci wàllum média mu ngi xewoon ci juróom fukkeelu édition des assises bu Union internationale bu presse francophone. Macky Sall mënul xeeb taskatu xibaar yi yaakaar naa ne mënu leen a xeeb ndax si moom mooy jiite réew mi te xam na Sénégal taskatu xabaar yi liggéey bu rëy biñ fi liggéey depuis 2000 la 2000 alternance su amee presse bi moo tax bokk na ci bokk lu mu bëree loo xam ne ñoom ñoo ko def kon presse taskatu xibaar yi daf leen war a jàppale daf leen war a encadrer daf leen war a yokk maintenant li mu wax am na loo xam ne dëgg la il faut pas quand même ñu bañ ko wax mais fi mu ko waxee peut-être la ko warul woon waxee ndax seeni nattangoo la ñu toogal adduna bi yëpp la ñu toogal donc du woon foofu quoi. te yaakaar naa ne ni ñu tàmm di defee revue de presse saa su nekk te mu bokk ci métier tasum xabaar wute na ak jàngat bi ko jiitum réew mi xamle. fu nga tuutil waaw mais ni ñu koy jàngatee rek mooy nit koo xam ne day jeexal kuy jeexal saa su nekk rek foo di ngay def day bari waaw parce que man sax déglu naa ko ba mu ne da ngay dem sax di déglu yenn saa yi revue de presse day mel ni comme genre ay théâtre kat ay comédien man déglu naa ko mooy loolu mais loolu li ma ko jàppee rek mooy Macky Sall kuy jeexal la xam nga booy jeexal moom. boo tollee ci sa fan yi mujj instant yi moom dafa xam ne instant yi moom jeexal na ci lépp moo tax. génnum jiitum réew mi nag indi na ay dingat ci wàllum média sénégalais ci noonu askan wi gis nañ beneen yoon ngir mën a jëmmale kanam liggéeyum tasum xabaar comme niñ koy waxee fóotum biir néeg la. ndax am nañ ay instance am nañ CORED
am nañ sax ci kaw ministère de la communication chargé de la communication et de l'information donc waaw ñoom ñëpp war nañ ci mën a liggéey pour que presse bi gën a am doole presse bi corruption bi jóge fu nga xam ne dañuy dugg parce que dañuy yàq nit parce que dañuy agir ci nit parce que loolu la quoi parce que presse liñ ne kàddu fi mu mën a dem weddi mënu fa dem. kon donc nag ñu respecté réew mi respecté ndaw waa réew mi respecté ñi nga xam ne réew mi loolu moo fi aada ñoo ko faloon démb ñoo àndoon ak moom di ko accompagner di ko waxal lu baax di ko teg si yoon nag kenn mosu ko kii nangam sangam kon tey nag bu ngay sous-estimer loolu ñun duñ ko nangu. ñu mës a jàpp ni mooy ñeenteelu pouvoir te nangu nañ ni lii di presse sénégalaise yàgg na dox ngir lu jëmmal démocratie ci réew mi lenn moom leer na mooy média yi ñu ngi doxal lu am solo ci élection présidentielle yi ñu dëgmal laaj bi nag mooy ndaxam toll nañ ci attaqué liggéeyub média yi tontu bi nag moo di ñoo ngi xaar ngoonub 25 février 2024. infraction bu garaaw la dafa am sart yoo xam ne sax Sénégal daf ci tënku muy convention bi ñuy wax contre la torture 84 la amoon ba léegi ñu adopté ko ci Nations Unies ñu commencé ko di ko doxal ci 87 convention boobu sax am na beneen protocole bi ci topp buñ ci taxal boo xam ne nii dañ ko taxalee ak moom dafa defar li ñuy wax mécanisme boo xam ne day saytu li kaso yi fi ñu xam ne dañ koy téye rek te nga xam ne war nañ fa mun a gis torture alors organisme boobu dafay dem foofu di fa nga xam ne seen siège mu ngi fii Dakar ñoom aussi dañ leen interpellé waaye bu torture moom bu amee rek dañu ne autorité yi dañoo war a def demande ñu def enquête comme procureur nu mu ko defee bu dee def na ko ñu ngi koy rafetlu na continuer def enquête bi waaye nañ ko enquête ba mu sës te muy daan enquête tam ñu fexe ba nga xam ne dina nekk enquête boo xam ne day indépendant ñi koy def di ñu far fenn bu ko defee li nga xam ne moo am ñu mun ko xam bu amee ñoo xam ne dañ ci laal seen dañ ci tax ci torture boobu la nga xam ne infraction bu garaaw la ñu war a leen teg si yoon doxal yoon ba nga xam ne loolu dinañ ko moytu suñu réew dinañ ko moytu ci kaso yi dootu fi am. xew-xew daal dinay yëngal kaso yi waaye daal dinay xewe ca prison centrale bu Ziguinchor gannaaw ay jëfine yu ñaawa maanaam maltraitance la benn garde pénitentiaire jëf jëmale ko ci benn waay jàpp prisonnier boobu nag mujj na sax porter plainte garde boobu ab l'enquête sax ubbi nañu ko si naka noonu mbir yaa ngi ci loxoy yoon. surveillant pénitentiaire boobu nag doon liggéeyee ci service bu maison d'arrêt bu Ziguinchor yaxal na boppam ndax su xeful dina tëdd kaso ndax li ñu koy toppee mooy acte de torture ak traitement inhumain coow li nag yàgg na ndax en la bu nekkoon digganteem ak waay jàpp bi ba demoon na sax di wax ni waa ji bët bi mu koy xoolee neexu ko loolu nag tax na mu daal di koy agenoulo 18h30 ba 9h ci guddi boole si ay dóora takk ko ba mu dëgër waaye tamit di ko sotti ndox mu sedd kii di major bu infirmerie bi daal moo dégg ay yuuxu ci ginnaaw si la daal di yem si ñaawte fi détenu bii di wuyoo si turu Mané jébbal na plaintam si bureau procureur kii di chef de parquet bi nag di commissaire Malick Dieng moom tàmbali na ab liggéeyam gannaaw bi ñu amee ay seede yu bëri. fu mu nekk nii ñoom ñett ñëpp ay candidat lañu woon éliminé nañ leen ku nekk ci ñoom leader politique la ràññu nañu leen ci géopolitique bi muy Aminata Touré muy Abdourahmane Diouf Bougane naka noonu ñoom ñëpp am nañu ay mouvement am nañu ay taxawaay am nañu gëm-gëm am nañu xamme nañu leen aussi ci Sénégal yëpp donc ñooñu campagne bi daal xamaguñu est-ce que dinañu dem jàppale ñoom ñett est-ce que dinañu jàppale benn candidat suñu jàppale benn candidat mais loolu dina dolli bu baax a baax candidat boobu wala est-ce que ku nekk ci ñoom day demal boppam dem soutenir ku ko neex lu ci mënti nekk ñoom am nañu ay xalaat am nañu ay compte am nañu ay programme ku ñu mënta soutenir dinañ la mën a indil dara mooy li kon kon liñ électeur boo xoolee aussi am nañu xalaat muy Aminata Touré muy Abdourahmane wala Bougane suñu jokkalee seen xalaat beneen candidat loolu day yokk candidat boobu
léegi nag jeexantal bi est-ce que dina am loolu mënuñu ko wax ndax fu mu nekk nii def nañu recours est-ce que conseil constitutionnel dina leen delloo ci candidat yi am déet suñ leen delloo loolu moom lu baax la suñ leen dellu nag ñu nekk nii daal conseil constitutionnel moo yore kàddu. Sen'Eau dafa am lu yéeme lu fi am dañu constaté fan yi daanaka weer yi yu génn yépp depuis ba Maguette Niang ñëwee ci poste directeur général bu Sen'Eau ay nomination di fal ñoo xam ne du seeni liggéey moo tax ñu fal leen di seeni njàmbarte moo tax ñu fal leen li tax ñu fal leen rek mooy dañoo xaritoog DG bi wala ñu bokk ci yenn syndicat yi nga xam ne dafa jege direction générale te loolu xam nañ ne doxalul liggéey bi Sen'Eau fu mu toll def na 15 milliards de pertes ak lu teg ba mu démarré janvier 2020 ak léegi perte yooyu nag manque de performance boobu manque de bon management boobu bu ñu toppee di def ay nomination yi nga xam ne basé wuñ ko ci mérite loolu day gën a suruxal entreprise bi ñuy ñaan di sàkku ci directeur général bi mu delloo ci xelam te jël nomination yi teg ko ci yoon teg ko ci mérite ba kenn ku nekk gis ci sa bopp ci biir entreprise bi liggéey bi gën a mën a jaar yoon perte bi nga xam ne wax nañ ko sànq ci lu jëm ci Sen'Eau perte boobu perte d'exercice la ba tax na li ñuy ragal muy yokkutew ndox mi loolu mënu cee am ndax prix ndox mi état bi moo koy fixé te prix bi dañ ko fixé ba pare du bouger bu naree bouger état bi mooy décider bougeel ko perte boobu du am lenn lu muy gàllankoor ci njëgu ndox mi ñi clients yi war a fay ngir dalal seen xel beneen point bi mooy lu jëm ci élection des délégués yi mandat délégués yi nag dafa expiré depuis mars 2023 boobu ba léegi ñu ngi topp ci ginnaaw direction générale pour mu organiser élection délégués yi mu ñuy dawloo lànk bañ a organiser élection yi vote digital bi nga xam ne daf ko bëgg a teg loi bi prévoiru ko mu bëgg ñu ko forcer outil bi digital bi mu ñu bëgg a forcer moom moo ko concevoir te amul benn kóolute bu ci nekk képp ku mu bëgg mu gagné moom mooy gagné personnel bi àndu ci te ci kaw loolu saisir nañ ministère du travail pour mu àtte ñu te bu jaree ñu dem ba tribunal dinañ fa dem pour ñu àtte ñu ndax vote bi dafa am loi bi lu mu ci wax lu mu ko tënkee nañ ko defee ni ko loi bi tënkee te noonu lañ ko yàgg defee fii ci Sen'Eau loolu la ñuy sàkku ñun ñii di délégué wu personnel fii ci biir Sen'Eau. BRT du bus rapide transit daanaka askan Dakar bi yëpp ñu ngi koy xaarandi mu doon infrastructure bi nga xamante ne dina jàppale nit ñi ci lu ñeel wàllum embouteillage daanaka ci lu toll 300 000 voyageurs la war a transporter ci bés. ginnaaw visite bi nga xamante ne moom la Elimane jëwriñ Amadou Ba daal di amaloon ci site de travail fukki fan ak ñeent ci weeru janvier bi ci la njiitu réew mi di Macky Sall war a ko inauguré. jamono jile kat daanaka autorité ci wàccaay bu métti lañu nekk ndaxte kat kii di préfet bu Dakar daal di génne benn communiqué de sommation ndaxte kat dafa daal di annoncé benn opération de désencombrement boobule sax dina indi benn jàppandal ci dem ak dikk bi préfet bi di sàkku ñëpp ñi nga xamante ne dañoo nekk ci axe bu BRT bi ñi daal di fay génne nu mu gën a gaawee bërëb yi nga xamante ne moom la concerné li ko dalee dépôt de Gadaye station préfecture bu Guédiawaye Parcelles Assainies LPA rond-point Case bi gare bu Petersen allée Pape Gueye Fall Liberté 1 Liberté 6 jaaree ko place de la Nation préfet bi di xam ne ni kat opération de désencombrement boobule sax ñooñu la daal di concerné. La presse évolue et aujourd'hui je pense qu'il faut maintenant aider l'économie de la presse. tey moom jàpp naa ne dañoo daal di war a dimbali li nga xamante ni moo di économie jëm ci wàllum presse parce que lu am solo la moo tax ma jàpp ne am na lu bëri loo xam ne mën na daal di dal ci kaw ñi nga xamante ni ñoo di patron de presse tey mën nañu ne lii bi du ma wax sax ne foofu amul liberté d'expression waaye mën naa ne manque d'économie de la presse moom moo leen jàpp tey ci àdduna bi sax mën nañu wax ne comme ni ma wax koy waxee rek bu njëkk mënoon nga daal di tere ab presse mu daal di def liggéeyam maanaam ab journal nga kii ko mais ab li nga xamante ni moo di événement aux réseaux sociaux yi mën naa ne loolu mënatul nekk wala sax dootul am sens parce que doo ko mën a contrôler moo tax ma jàpp ne léegi moom dañ leen a war a daal di ay dimbali soutenir leen encadrer leen ba nga xamante ni ñoom tamit dina nekk ab modèle économique bu mucc ayib ba nga xamante ni ñoom ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ci yëngu daal di gis ci seen bopp ko mu nekk actionnaire patron de presse wala journaliste wala yeneen ñi nga xamante ni nag ñoo ngi yëngatu ci secteur bi la waaw man mii partisan wu liberté la mën naa wax sax ne moom rek laa xam parce que tey mën nañu ne liberté lépp li nga xamante ni ñoom ñoo koy def moom moo ñu koy may moom moo ñuy may ñu am sañ-sañu daal di xalaat waaye tamit joxe suñu xalaat ci ay événements yu bëri yoo xamante ni ñoo ngi daal di xew moo tax ma jàpp ne lii lépp daal buñ koy def nañu daal di sàmmoo ak li nga xamante ni ne loi la ak règlement tey mën nañu ne loolu sax bokk na ci marque yi nga xamante ni wala politiciens yi dañ koy daal di amal
mu nekk joxe sab xalaat waaye tamit dem ba jëmi jamono xalaat googu sax daal di soppeeku moo tax ma jàpp ne ngir ñu daal di fay jëlee loolu lépp tey mën naa ne tey yéen taskatu xibaar yi yéen ñu mën a jàppali ngir ñu gën a mën a rigoureux ci li nga xamante ni ci la ñu nekk. Je pense que c'est des valeurs sur lesquelles nous devons beaucoup travailler ensemble. Et je pense que la presse, en tout cas les journalistes, devraient nous aider à être beaucoup plus rigoureux. Ça a été une année extrêmement chargée pour le ministère du Travail. Nous avons deux chantiers lourds, c'est la réforme du Code du travail, c'est la réforme du Code de sécurité sociale. Mais nous avons également dû organiser les élections de représentativité syndicale. Alors, il était utile de faire le point sur ces dossiers et sur d'autres, et ensuite de typer, disons, les zones de résistance qu'il faut essayer de vaincre pour évidemment nous projeter en direction de l'année à venir. C'est le sens de notre présence ce jour ici même. À la réalité, si je dois dire le bilan que je tire de l'année vécue, comme je viens de l'indiquer, ce bilan-là, je l'ai tiré en félicitant mes collaborateurs, puisque nous avons pu quand même conduire des dossiers lourds. Nous le faisons sans grand bruit, nous le faisons sans réclame, mais ces agents-là sont des agents exemplaires du point de leur engagement et de leur motivation. Vous savez, par exemple, il y a eu cette année-ci l'élévation, la majoration, n'est-ce pas, des salaires des travailleurs du privé, c'est dû à leur entre-gens. Et je viens de dire, ils ont organisé également des élections de représentativité, ce qui permet d'avoir en fait autour de la table de négociation des travailleurs reconnus par leur père. Tout cela n'est pas rien dans le contexte que nous sommes en train de vivre au Sénégal. Nous sommes maintenant dans un monde ouvert où le champ de la compétition nous met en présence avec d'autres gens, d'autres contrées, d'autres mondes. Vous pouvez être ici au Sénégal, travailler pour le compte d'un employeur qui est à 10 000 km de chez vous. Vous êtes en compétition avec d'autres travailleurs qui sont sur d'autres continents. Toutes ces réalités-là sont des réalités nouvelles qu'il faut bien évidemment essayer d'incuber. Voilà un peu pourquoi nous devons ajuster notre législation du travail, comme d'ailleurs nous devons améliorer notre système de protection sociale. Nous avons des travailleurs qu'il faut prendre en compte, c'est le grand nombre de ceux-là qui sont des travailleurs, disons, dits de l'informel. Ces gens-là également rendent d'éminents services. Il faut que nous trouvions les moyens de les protéger socialement parlant. Nous avons beaucoup avancé. Je crois qu'à l'évaluation, effectivement, nous avons beaucoup avancé. fukk ak ñaareelu bëccëgu jëm ci Ligue 1 sénégalais dinañ ko amal niki week-end bile boobule match sax dinañ ko daal di door niki samedi fukki fan ak ñett ci weerum janvier ñu daal di cay nemmeeku lu toll ci ñett ci ay jongante moom mi leen nekk ca ñeenteelu place ba di Jaraaf FC dana daal di dalal ñi nga xamante ni nii ñoo di waa US Ouakam fële ca stade Iba Mar Diop leaderu bile championnat moom dina daal di dem daal di affronter ki nga xamante ni nii moo di champion en titre sortant di Génération Foot moom moomu sax nekk ca fukk ak benneelu place ba ak fukk ak ñaar ci ay poñ Stade de Mbour moom dina daal di dem fekk ki nga xamante ni nii moo di AS Pikine foofule ci Alassane Djigo AS Pikine sax jamono ji ñu toll nii moo nekk ca ñetteelu place championnat bi le mu mel ni sax ab duel à distance lañ daal di nemmeeku ca équipe yi nga xamante ni nii ñoo nekk ca boppu classement ba maanaam ki jiite boobule classement bu ca li nga xamante ni nii moo di juróom benneelu place ba yeneen match yi sax ñoo ngi ko daal di fas yéene amal niki dimanche gi le ñu mën cee nemmeeku ab choc bu war a dox ci diggante US Gorée nekk ca 6e place ba war a jano ak ñi nga xamante ni nii ñoo di waa Guédiawaye FC nekk ca juróomeelu place ba jamono bu Fatick moom mi nga xamante ni ne moom mooy mujj ci classement ba moom dina daal di dem fële ca Casamance ngir daal di jongante ak ñi nga xamante ni ne ñoo di waa Casa Sport sax ñu daal di nemmeeku woon ay jafe-jafe ci ndorteelu saison mi waaye jamono jiñ toll nii ñoom ñi lay di waa Casa Sport dañoo daal di am confiance bu baax a baax Sonacos moom dina daal di dalal ñi nga xamante ni ne ñoo di waa Linguère waaye match bi nga xamante ni ne moom moo daal di ndaar keppe fukk ak ñaareelu bëccëg jëm ca championnat Sénégal boobule ñoo ngi ko nar a jongante niki talaata fukk ak juróom benneelu fan ci weerum janvier mu war a dox ci diggante ñi nga xamante ni ne ñoo di waa Jàmbaar ak ñi nga xamante ni ne ñoo di waa Sacré-Cœur mu bokk ci compétition continentale yi gën a yàgg gannaaw bi nga xamante ni mu di waa Copa moom mi nga xamante ni ñoo ngi ko débuté woon ca atum 1916 première édition Coupe d'Afrique des Nations ñoo ngi ko daal di amale fële ca Soudan ca atum 1957 boobule édition sax ñu daal di ci nemmeeku woon ñeenti équipe mu bokk ci Soudan Éthiopie Égypte ak Afrique du Sud waaye Afrique du Sud ca mujjanteel ba dañ ko daal di écarté gannaaw bi nga xamante ni dañ faa nemmeeku woon ay problème yu nga xamante ni ñoo ngi bokkoon ci la ñuy duppee apartheid boobule édition sax équipe bi nga
xamante ni moom moo ëpp raaya ci continent africain mi moom moo ko daal di woon jël mu di Égypte ak lu toll ci juróom-ñaar ci ay raaya. ñoom pharaon d'Égypte yooyu sax ñoom ñoo ngi daal di jël bile trophée ca atum 1957 atum 1959 atum 1986 atum 1998 2006 2008 ak 2010 mu mel ni sax ñoom ñooñu sax ñoom ñoo nekk ca kanam ki nga xamante ni moo di Cameroun moom mi nga xamante ni jël na ko ci lu toll ci juróomi yoon ndax moom mi la moo ngi ko daal di gagné ca atum 1984 atum 1988 2000 2002 ba ci 2017. Ghana moom tamit bokk ca nation africaine yi nga xamante ni daal dinañ remporter bi les compétitions ndax moom mi le ñoom ñu ngi ko daal di jël ca atum 1963 1965 1978 ak 1982. Super Eagles yu Nigéria ñoom ñoo ngi ñëw ci 4e position ndax ñoom ñi le dañ ko daal di jël ci lu toll ci ñetti yoon ca atum 1980 1994 ak 2013. Côte d'Ivoire moom ca côté moom dafa daal di jël bi la compétition ñaari yoon ca atum 1992 ak 2015 ak équipe bi nga xamante ni moo di Algérie moom tamit ñaari yoon la daal di jël bi la raaya ca atum 1990 ak 2019. yeneen équipe yi nga xamante ni daal dinañ gagné bi la compétition bokk na ca Éthiopie ca atum 1962 RDC Congo ca 1968 Soudan 1970 Congo ca atum 1972 Zaïre ca atum 1974 Maroc ca atum 1976 Afrique du Sud ca atum 1996 Tunisie daal di ko jël ca 2004 Zambie moom daal di woon ko jël ca atum 2012 Sénégal moom moo daal di tëj yi le rang gannaaw bi nga xamante ni daal dina jël bi le raaya ca atum 2021 joueur bi nga xamante ni nag moom moo ëpp li mu daal di dugal ci bile compétition moo di Samuel Eto'o Fils moom moomu di doomi Cameroun moo ngi daal di am lu toll ci fukk ak juróom-ñett ci ay bii ci kanamu ki nga xamante ni ab Ivoirien la mu di Laurent Pokou ak fukk ak ñeent ci ay bii waaye tamit Nigérien bi nga xamante ni moo di Yacine Yekini ak fukk ak 13 réalisation bile édition Côte d'Ivoire 2023 war a nekk fanweer ak ñeenteelu édition bi nga xamante ni ñoo ngi ko war a tàmbali niki suba samedi fukki fan ak ñett ci weerum janvier jàpp fukki fan ak benn ci weerum février atum 2024 Sénégal nag moom moo nekk ki nga xamante ni moo yor bile raaya waaye tamit war a wër li nga xamante ni moo di ñaareelu ndam jëm ca boobule compétition moom mi la sax moo ngi daal di war a am matam bu njëkk ca diggante li nga xamante ni ñoo di waa Gambie altine gile bu ñaari waxtu ci bëccëg jotee.